salaamaaleykum suñu mbokk yi ñuy déglu ak di ñu seetaan amaat nañu mbégte dellu siwaat ay laata loolu ñu ngi leen di nuyu ki su nekk ci turam ak santam di ñaan yàlla mi borom jàmm mu defal kenn ku nekk jàmm foofu mu nekk. donc ab fàttali rek ci jukki yi ñu tàmbeloon te ñu tudde woon ko wàccaayu bésub jéggi ba léegi ñu gën ko xam ci baatu Pâques ci kóllëre gu njëkk ga. donc gisoon nañu ci jukki bu njëkk ba ni yàlla gisee woon déggee ba noppi fàttaliku jot nañoo gis wala jàng lan la yàlla gisoon lan la yàlla dégg ak lan la yàlla fàttaliku loolu jotuñu ci dellu siwaat gisoon nañu it ni yàlla lale pexe ngir goreel waa bànni Israël ginnaaw ba mu gisee déggee te fàttaliku kóllëre ga mu façon ak suñu maam Ibrahima. suñu jukki bi xam te ni weesu na gisoon nañu it li nga xamante ni noonu la yàlla dogalee pexe bi mu laloon wala pexe bi mu nasoon ngir goreel waa bànni Israël. gis jàppoon nañu ñaari mbir yoo xam tamit amoon na ci xew-xew boobu bu ci njëkk bi yàlla gisoon nañ ne jéggi woon na ñaareel bi gisoon nañ tamit ni yàlla musaloon na jéggi woon na lan yàlla waxoon na bànni Israël nañoo jël gàtt ray ko kër gu nekk foo xam te ni ñoo nga fa lañ doon lekkee ndaw loolu kër gu nekk ñu taqal ci deret yàlla mu ne guddi googu bu ñëwee ngir fàdd taaw yi nga xam te ne ñoom ñoo nekk ci kër waa Misra yi bu gisee bunt kër bu am deret dina jéggi loolu moo taxoon ñu koy tudde bisub jéggi ba wala beneen baatu wala muy tëb jéggi wala tëb donc loolu la yàlla tëboon deret bi moo taxoon mu tëb wala mu jéggi këru bànni Israël ba fàddu fa woon kenn nit deewu fa woon mala deewu fa woon ñaareel bi yàlla neewoon na la ba bu ñuy lekk ndax bu ñu reyee xar par yàlla def noonu nañ ko lakk nañu lakk ndawal li lekk ko ak ay mburu yoo xam te ne du am lëwiir ak ay gàncax yu weex tamit yàlla mu leen bu ngeen di lekk ndawal li na ngeen sol seeni dàll takk seen ay gaño yor seeni yet ndaxte dama ñëw ngir goreel leen lan ci buumu njaam gi ñu nekkoon ci Misra. donc gisoon nañu ni suñu jukki bi weesu ni xew-xew yooyu amoon na fa yàlla musal na leen ci dee bi nga xam te ne moom la doon fàdd waa kër Misra yi yàlla it goreel na leen ci buumu njaam ndaxte waxoon na maam Ibrahima Isaax ak Yanqooba ni seen askan dinañu bëre waaye dinañ doon ab jaam ci réew waaye app bi su jotee dinaa leen goreel ginnaaw bi app bi matee yàlla goreel na leen ndaxte si njëkk ak teraanga la doon ñaan Firawna ngir mu bàyyi leen waaye Firawna nanguwul woon yàlla indi ay pexe bi ci mujj nag moo doon fàdd googu mu fàddoon taaw yi waa kër Misra yi te nan la ci musale bànni Israël mooy deret bi taxoon ci buntu kër gi ak li nga xam te ni noonu la leen musale woon tamit ci dee ak ci jaam. léegi dañuy gis tamit ci kóllëre gu nga xam te ni moom mooy kóllëre gu bees gi ki nga xam te ni moom mooy suñu boroom Yeesu Christ moom mi nga xamante ni bu ñu fàttalikoo ci njëlbeen nga yàlla ne woon na da ngeen jël benn gàtt boo xamante ni du am benn sikk na am benn at ngeen seetlu ko fukki fan ak juróom. gis nañu tamit ni Yeesu jóge na dëkk ya mu nekkoon muy Galilée du Yude ak Samari fa mu nekkoon di jàngale kàddu yàlla jëm Yerusalem fa la doon dem Yerusalem moom moo doon réew mi gënoon mag ci jamono jooju fa la doon dem ngir lan ngir matali ji li nga xam te ni moom la yàlla namoon ci moom te yàlla wanoon ñu ko ci kóllëre gu njëkk ka ci xar moomu wala mbote boobu wala gàtt googu mu waxoon nañ ko rendi te jël deretam taqal ko ci buntu kër yi wante yàlla waxoon na la ni tamit bés boobu ginnaaw bi mu leen gorelee musal leen ne dafa war a doon bésu pàttali bés bi nga xam da ngeen koy fàttaliku yéen ak seeni askan seeni sëtat ba sëtaat loolu moo tax donc fàttali boobu dox ba fekk Yeesu Christ suñu borom mu fekke ko donc Yeesu ñu ne mu nga dox jëm Yerusalem ngir matali ji li nga xam te ne moom la yàlla namoon ci moom maanaam tuur deretam ni xar moomu ñu tuuroon deretam musale woon bànni Israël ci dee li nga xam te ne moom la yàlla doon dalal ci kaw waa kër Firawna yi waaye it goreel leen ci buumu njaam deewub Yeesu deretam boobu mu tuur goreel nañu tamit ci ñaari mbir musal nañu ci dee goreel nañu ci dooley lëndëm goreel nañu ci dooley seytaane loolu moom mooy li nga xam te ni ndax bu ñu fàtte am na ñu bari ñaan Yeesu deewul ndaxte dafa sell deful benn bàkkaar dëgg la dafa sell deful bàkkaar waaye nañu fàttaliku mbote bi yàlla waxoon bu mu am benn sikk mbote boobu ngeen di rendi loolu Yeesu xam ne def na ko te amul benn sikk matal na lépp moom moo taxoon mu doon mbote bi ñu waroon rey ni ko ñenn ñi jàppee ni warut a dee fii la ñuy yemale suñu jukki dinañu dellu si waat ay bis bi di ñëw ci beneen jukki ngir matal wala ngir tëj jukki boobu ñu amoon ci bésub wàccaay ba di bésub jéggi ba di Pâques jërë ngeen jëf ne leen yàlla barkeel ñu ngi leen dox daje ay bis bi di ñëw ngir jeexal tënk suñu jukki ñu ne amoon ci bésub jéggi ba ne leen yàlla barkeel jërë ngeen jëf